Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf artémisia di garabug Madagascar gi ñu ne woon dafay fàcc corona l'observateur mi ngi ñuy wax li waral ba bi garab gi duggee ci réew mi ak léegi dégguñu fi kum fa faj dégguñu fi ku ci fajo yéenekaay bi nañu covid organique gi di artémisia googee daanaka na mu ñëwee ci réew mi noonee la ko kilifa yi gàll wàllu wér géram ci réew mi taxañee ba mu jekk sànni ca sën ba mu di ca poubelle ba professeur Moussa Seydi ak ñi mu àndal ci liggéey bi rapport yi ñu def ba tax yi fi weesul phase 3 ci test clinique yi rapport boobee journal l'observateur xëy nañu ko indil enquête yéenekaay indil ñu coow lu am ci test yi ñi def loo tukkikat yi ci aéroport journal bi nañu ñu bari ci ñoom jàpp nañu ne yëf yi dafa làmboo ay tappale ki njuuñ jàcc ni tukkikat bu ca yegg ci aéroport international Blaise Diagne test covid ba ñu lay defloo nga cay fay fukki junni yu manki ñaar maanaam 40 000 loolee bari na ñoo xam ne dalul seenum xel kenn ci ñoom di honorable député de la diaspora Mor Kane ne moom li mu gis yëf yi moo di guerre directeur de la prévention du docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di def yi leeral ci enquête dina kay nee na exigé wuñu kenn mu def ay test laata muy génn réew mi li am kay moo di dafa am ci àdduna bi ay réew yoo xam ne ñoo ne balay kenn du dugg ci seenum réew il faut que da ngay def test yi ëndaale moo tax ñu leen koy yombalal ci aéroport bëgg mu jàppandi ci ñëpp xam nañu li coronavirus bi yàq ci koom-koomu Sénégal la Sénégal nañu moo waral njiit réewum Sénégal di Macky Sall mi ngi seeti pexe ngir suqali koom-koom gi ci réew mi démb ca ndajam conseil des ministres fa la biralee yéene ji mu am ngir suqali mbay mi ak càmm gi loolee nag mi ngi ciy séntu secteur privé bi ci réew mi ngir ñu ñëw jàpp ci bu baax la Sénégal bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne ngir relancer koom gi Macky dana dajale ñi mu ci yaakaar waxtaan ci ak ñoom talaata jii di ñëw Soleil national ne ko ab conseil présidentiel la woote moom président de la république talaata jii di ñëw yamook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar ngir xooli pexe yu ñu mën a yëkkatee économie bu Sénégal la tribune nañu Macky Sall mi woote ndaje mi teg na ay plan ba noppi bokk na ca plan ya nu mu fexee ba investissement yi bari ci secteur agro industrie ak ci càmm gi tàllal nay loxo mit secteur privé bi ci réew mi ngir ñu ñëw jàpp ci combat bi Kër Massar gi mu bëgg a def département moom président de la république Sud Quotidien nee nañu bari nay kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu décentralisation bokke wuñu ci gis-gis ak Macky Sall kenn ci ñoom experts ya dem ci bay xamal waa Sud Quotidien dogal boobee dogal la bopp politique ak bëgg a wax nit ki lu mu bëgg a dégg moo ko lal ñu lalli te lal Les Échos ci suñu kanam maire bu Pikine Nord di Amadou Diarra moo fa xëyee ay dëggam yu tàng jër mbiru waame gi waxi chef de l'opposition ak ëllëgam ci wàllu politique ba ci diggam ak àndandoom yawoon di waa parti démocratique Sénégal lu ca nekk Amadou Diarra wax na ci Amadou Diarra nee na waa PDS dañu ko war a baalu àq mu ne it moom lëngoowut ak kenn langul ci kenn électron libre la noppi na ngir liggéey ñëpp ba mu des Macky Sall ci waxtaan wi moom Amadou Diarra dem na ca bay xamal journal Les Échos ne bu ñu taxawoon tey jii di seet kan mooy wére opposant ci réew mi ko taxaw di opposé wu Macky Sall Ousmane Sonko lay doon waaye nag chef de l'opposition ci réew mi moom Idrissa Seck la élection locale yi ñuy wàcc ci réew mi weeru mars 2021 Amadou Diarra ne moom gisul nu nit mën a muusaka maccate bay élection locale am ci réew mi mars 2021 6 octobre ci la màggal ak Touba gi enquête dina kay nañu njiit réew mi Macky Sall ñoo ngi koy séntu ca Touba samedi ji di ñëw ni mu ko baaxoo ci wattaayu màggal gu nekk journal bi dañu jukkil dossier yi xaar Macky Sall ca Touba bokk na ci yu mu fa digge woon te defagu ko ak yu mu fa sumboon te ba léegi sotteegul mbirum ndox mu yemb ak courant bu jàppandi ca dëkk ba ci jamonoy màggal gi dina bokk ci dossier yi xaar président ca Touba googe Source A nee nañu am na fay kilifa di mbàkke ak i Baay Faal yoo xam ne ñoo ngi na si pexe ak di tegi plan ngir tere soxna Aïda Diallo mu wooteeg màggal ca Touba bëgguñu sax mu teg fa tànk ay plan anti Aïda lañu ko tegal waaye ci jamono jooje yéenekaay bi nee nañu moom soxna Aïda Diallo mi ngi waajal màggal gi bu baax a baax bañ na ko ba ma nga woon ci réewu Mali doon fa wuti nag ngir màggalu Touba gi Touba sang bu tedd ba fa nekk di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des Mourides journal L'Info nee nañu dugal na loxoom ci liggéey yi ñeel jumaay Tiwaawoon ji Serigne Mountakha joxe na ca téeméeri million ak juróom-ñett fukk ak ñaar yu teg 560 000 Vox Populi nee nañu ci la ñu xayma dorog bi douane Sénégal teg loxo ca Koungheul cib camion bu jóge woon Mali ci la ñu ko nëbboon douane Sénégal ñëw bu ñu ñëw moo waral ñu teg ko loxo ginnaaw douane ak li ñu teg loxo ñu wax ci gendarmerie ak police ak ñi ñu teg loxo Libération mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne ñi jël gaali looco yi di mbëkk wutali bitim réew mu di immigration clandestine xewit woowee gaa ñi jëlaat nañu ko li koy firnde Libé nee nañu moo di ci benn semaine teg nañu loxo téeméeri doomi aadama ak juróom yoo xam ne dañoo mbëkkoon gaali looco yi wutali bitim réew ña leen doon yóbbu ñu di passeere jàpp nañu ci ñoom fukk ak ñett. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.